alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa habibina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santee yàlla sunu boroom, ñu ngi julli ci sangu-sang yépp mu di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla ak xéewalam ak barkeem, di ñaan yàlla sunu boroom yal na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp, waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nu am ci réew mi yépp, jiital ci sunu kilifa sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam, yal na ko yàlla may wér ak mbooleem njabootu Seydil Hadji Malick bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Muntaxa Bachir, ñaanal ko moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak képp koo xam ne rek bokk nga ci njabootu Cheikhil Khadim radiallahu taala anhu. ñu ngi nuyu bu baax fa tabarakallahu Cherif Abdoulaye Thiaw Laye, yal na yàlla yokk ay leeram, xalifa Laayeen bi fi nekk moom itam yal na ko yàlla sàmm. nuyu Cheikh Mahi Niass, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ñaanal mboolem kilifa yi yal na yàlla barkeel leen ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni dellu si waat nanu ci sunu page Facebook bi nga xam ni fi la ñuy faral léeg-léeg di def suñuy waxtaanu diine, ñuy laayante biir ci suñu diine. fa tabarakallahu yàlla moo wax ci alquran ni wa zakkir fa inna zikra tanfau lmuminin. yàlla nee na Seyduna Muhammad na ngay fàttali jullit ñi ndax fàttali dana jariñ ki fàtte woon. na ngay fàttali jullit ñi ndaxte fàttali dana jariñ ki fàtte woon. am na koo xam ni boo ko fàttalee diineem mu gën caa góorgóorlu. kon fàttali yàlla moo ko digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñuy dund nag mbokk yi ci jamono bu doy waar, jamono boo xam ni caaxaan yi bari na dem ba dëgg nar a réer. tey caaxaan am na doole am doole goo xam ni ci réew mi walla ci àdduna bi dafay mel ni dëgg moom amatul. te dëgg nag mbokk yi moo njëkk te moo mujj. yàlla bi mu ñuy indi ci àdduna bi moom yàlla sabab bi tax yàlla indi ñu ci àdduna mooy ñu jaamu ko. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. yàlla nee na binduma nit ak jinne wàccee leen ci àdduna lu dul ñu jaamu ma. kon jaamu yàlla yàlla moo ñu ko digal, waaye mbokk yi est-ce que ñun ñi ngi jaamu yàlla comme ni nu yàlla santee jaamu yàlla? jaamu yàlla du julli kese de, jaamu yàlla du woor kese de, jaamu yàlla du natt adaka kese de. waaw jaamu yàlla du génnee azaka kese, jaamu yàlla du julli kese, jaamu yàlla du saraxe kese, jaamu yàlla du woor kese. déedéet, yii danga koy def mu ànd ak jaamu yàlla yi la yàlla sant, parce que yàlla la ko sant, waaye jaamu yàlla daf ca bokk maandu. sénégalais yi walla àdduna bi jikko bi leen gën a të léegi mooy maandu.
te yonent bi daf ci insister wax ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani nit lu sa yoon nekkul nang ca maandu. yonent bi nee na jàmmal leen seen mbokkum jullit ci seen làmmiñ. yonent bi nee na jàmmal leen seen mbokkum jullit. ñu ne ko nan nga lañuy jàmmalee sunu mbokkum jullit mu ne jàmmal leen seen mbokkum jullit ci seen làmmiñ yu ñaaw yi ngeen yor. yow mi am sa làmmiñ wu ñaaw yor ko yonent bi nee na jàmmalal sa mbokkum jullit. waaye nit ku nekk rek ni sa waajur mel wala boog ni sa waajur doon sëyee sa kër baay soo màggee résultat boobu mooy feeñ ci yow. am na koo xam ne mbon gi nekk ci moom daf koo nàmp soow la mu nàmp ko ci yaayam mënta baax. am na ñuy wax kàddu yu ñaaw yoo xam ne seen yaay noonu la mel seen baay noonu la mel loolu la ñu nàmp ci seen yaay. looloo waral olof ni kéwél du tëb doom jëy bët. nit ku nekk ni say waajur mel noonu ngay mel. am na ñoo xam ne li nu nàmp soow dafa am solo. nga nàmp soowu baadoo la ci sa yaay soowu ñàkk rafet jikko mënoo rafet jikko. yenn saa yi mag dana dox ba dajeek xale ni ko yow kuy sa yaay mu ni ko diw mag ma yëngal boppam. yow koy cër ki cam diw rek moo la mën a jur. kuy sa papa nga ni diw mu ne cër ki cam diw rek moo la mën a jur. mbaax gi ma xam ci sa baay xam ko ci sa yaay doomu diw rek nga mën a mel. Allahu akbar. nañu jéem a defaraat suñu jikko yi. dara tardé lu nu ludul suñu jikko yu bon yii suñu kàddu yu ñaaw yii suñu làmmiñ yu ñaw yii jàmmalu nu suñu mbokk jullit yi. heure bu nu xëyee ñi ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw ñi ngi yëkkati ay sos ñi ngi fenalante ñi ngi beddi konte yu ñaaw yii képp moonu tardeel leneen tardeelu nu. ay waay àdduna bi bu ku nekk xëyoon di régler sa problème bu ku nekk xëyoon rek sa xëy doy la sëkk. bu dee Europe nga nekk yaa ngi xool noo xëyee ba liggéey ci sedd bi dawal sa oto wàcc ñëw xam nga ñi nekk Europe ñu ci bari sax amuñu jot. bu ñu liggéey jee ba wàcc ñi ngi xool lu nu tàngal ci frigo bi ba reer tëdd amuñu temps. ñi am temps dëgg mooy ñi nga xam ni foo leen fekk ñi ngi lonk téléphone. ñi amul xëy amuñu gont ñi am jot koo xam ni sa téléphone foo ko ubbee yaa ngi xool koo message ñaan ko xaalis yaa ngi xool koo leb. ñi am temps ñoo yàq àdduna bi mais ñi amul temps sonaluñ kenn. am na ñoo xam ne bu ñu wàccee bu ñu liggéey jee ba ñëw ci la ñuy ubbi seen téléphone WhatsApp répondre message yi fa ñëw envoyé yi ñu war a tontu fay seen connexion njëkkanteeg nelaw bu ñu yeewoo julli xëy na nu wuti lu nu am dimanche ba dimanche la ñuy noppalu te dimanche boobu ñuy noppalu ci la ñuy defar seeni kër amuñu jot. am na nit ñi amul temps bi sénégalais yi am. am na ñoo xamante ni bii seen temps yépp ci dugg lu seen yoon nekkul lañ koy passé. boroom xol yu bon yi ñi nga xamante ni bii mënuñoo avancer 1 centimètre te yàlla nee na ku ñëw bis penc te indaale woo xol bu rafet da ngay perte. waaw yàlla ki muy recevoir ëllëg mu dekk ci kanamu yàlla xol ba belli mooy boroom xol bu rafet. koo xam ni am na ñaan boo xam ni ci réew mi ñi ko mën a ñaan bariwul. am na ñaan boo xam ne ci réew mi ñi ko ñemee ñaan bariwul. xam nga ban ñaan la ñi ñemee taxaw ni yàlla su dee yéene naa nit ñi lu bon yàlla na këpp ci sama kaw ñi ko ñemee wax bariwul de. yëkkati sa loxo ne yàlla bu dee yéene naa kenn torox yàlla na wëlbatiku ci man ñi ko ñemee wax bariwul de.
Allahu akbar. ñi ñemee yëkkati seen ñaari loxo ne li yàlla bind lépp su dee am naa ci kenn koo xam ne yéenewu ma ko li mu am yàlla na këpp ci sama kaw yàlla naa torox. ñi ko ñeme bariwul parce que ñi ëpp ci nit ñi li nit am bëgguñu ko kenn ñemewu koo ñaan. ku ci vérifier sa xol am na ku la déranger, ku ci vérifier sa xol am na koo teg bët, ku ci vérifier sa xol am na koo mënta supporter, ku ci vérifier sa xol am na ku lay déranger. defu yàlla kenn mënu koo soppe. li yàlla dogal ko démb tey soog a ñëw la mu dogal jiitu suñu juddu. mais am na nit ñoo xamante ni bii seen àdduna mënta neex parce que àdduna nit ki moo koy suukaral boppam sa àdduna neex. nit ku nekk sa àdduna yow yaay fexe mu neex. ni ngay neexalee sa àdduna mooy yéeneel ñépp ñu am jàmm am réussir d'abord. beneen bi ci des mooy fexeel ba bu la nit wax ci àdduna lu la teree xëy naan kafe. bu la nit wax ci àdduna lu la teree lekk ceebu midi. bu la nit sosal ci àdduna wala mu wax la lu la teree reer brochetu yàpp mbaa gàmbaas boo ko amee. bul nangu nit di dugal ci sa bopp bi lu lay yëngal wala lu lay déstabiliser. Sénégal gii képp ku fi nekk amee tension nit ñi xam ne dangaa am tension waxtu wu nekk danañ la ko yëkkatil ba mu jug ca kaw. billahi wal kitaabi. Sénégal gii waxtu woo fi nekkee di wan nit ñi ne dangaa am tension wala mënoo supporter problème heure bu neexee sénégalais yi ñu yéegalal la tension bi heure bu neexee sénégalais yi ñu wàcceel la tension bi dara nga ci mënul. booy dox ci àdduna jàppal ni luñ la tuumaal nañ ko ku la gën. booy dox ci àdduna jàppal ni luñ la sosal nañ ko ku la gën. Seyduna Muhammad tuumaal nañ soxnaam. Seydatuna Aïcha tuumaal nanu ko. yontu yàlla Isa tuumaal nanu ko. yontu yàlla Muusa tuumaal nanu ko. yàlla mi leen bind yilif ñépp tuumaal nañ ko. kan la nit ñi bàyyi kan? nit ku nekk nag li nga leble ngay fayeeku. nit ku nekk li nga leble ngay fayeeku. képp koo xamante ni bii yaa ngi ci àdduna bii di fi dund te bëgg a am réussiru àdduna ak àllaaxira fexeel ba sa xol bi bu ci dencal nit lu ñaaw, bu ci yéene kenn lu bon. wax naa ko barki démb. nit ñi amuñu problème mu julli ñi ngi julli ñi ngi woor ñi ngi natt azaka ñi ngi dem Makka ñi ngi dem umra fépp ñi ngi fay dem. benn problème la sénégalais yi am àdduna bi am ko mooy ñàkk a nangu. ndeysaan bu ñu nanguloon ku nekk cëram àdduna jag. suñu nanguloon ku nekk li ko yàlla defal àdduna neex. waaye duñu nangul nit cër bi ko yàlla jox. Sénégal ñaata nit ñooy xëy sol seen dàll dem dëkk ak dëkk di liggéey doomu aadama. ñaata sëy lañ fi tas te ay xarfa xuufaa ko tas. ñaata nit lañ fi dëddaleeg seen jëkkër. ñaata nit lañu fi dàq ci fa ñu doon liggéeyee te dañ leen a dëddale. ñaata xarfa xuufay njabar lañuy xëy di ko def par jour. ñaata nit ñooy xëy nekk ci fexeel doomu aadama bi pour mu torox. ku la deful dara nga di ko torox nga di ko liggéey pour mu torox. ñaata nit ñoo nekk bitim réew di daan soon doole ñu dëddale leen ak Sénégal mënatuñoo ñibbisi. ñaata nit ay xëy tukki nga bëgg nit kooku échec. lu ne ñu ngi koy defante ci lu ñaaw. xalaatunu bis bi nuy njeganaayoo sunu loxo nday joor. bis bi nga xam ni ku la daawul tiim dana la tiim sang la. bis ba nga xam ni ay wëttéen la ñuy roof ci say bakkan. bis ba nga xam ni sa ñaari baaraam yu mag yi la ñuy boole tënk. bis bi nga xam ne danañ la teg ci kanamu jàkka ji. imaam war laa tiim loo nekke woon ci àdduna ñu war laa seede. malaaka yi di enregistré di yóbbul yàlla. bis ba nga xam ne ci lañ lay teg ci sareet nit ñi topp ci sa gannaaw
sikar say jolli ñu naan allah allah nga dem ba ca bàmmeel ba ñu wàqi ba mu xóot natt sa jëmm lu tolloo kemtalaayal sa tëraay tëral la ci bàmmeel bi wàqi suuf si ba mu xóot ñëw sotti ko ci sa kaw. allahu akbar. koo xam ne bu la suuf masaana laal lu mu tuuti tuuti nga sëlmu ji. yenn saa yi nga dégg ku ni man bu tàngee du ma mën a nelaw il faut ma am climatiseur dama tàmm clim ba mënumaa nelaw fu clim amul tey da nga tëdd nelaw fu climatiseur amul. yàlla daf laa mayoon taar ba nga yëg sa taar yàlla may la alal ba nga yëg sa alal yàlla may la doole ba ngay tooñ di tooñ ku la deful dara di tooñ ku la deful dara di sosal ku la deful dara di yëkkati say kàddu yu ñaaw di ko teg ci gor gu sit wicc nga yaakaar ne yàlla da koy bàyyi mu jàll. xamoo yàlla alaysa allahu bi ahkamil hakimin yàlla mooy attekat bu mag bi lu waay jëf ci àdduna da nga dajeeg yàlla. sàcc bu dul raw jar te yàqi nelaw bis dana ñëw da nga njegenaayoo sa loxo ndeyjoor da nga fa tëdd tëraay bu yàgg yàlla wéet ak yow. ñi la rob bu ñu demee ba dox juróom-ñaari jéego ñi la suul buñ ko wanee gannaaw malaaka mi ñëw war a régler sa digganteeg yàlla. li nga nekke woon ci àdduna sos yi nga doon sosal nit ñi te defuñu la dara kaddu yu ñaaw yi nga daan yël di ko xasee ay gor tuuma yi nga daan teg nit ñi. Sénégal ngay gis ku xool nit attan koo tam naan diw dëmm la day lekk nit maamam da daan lekkaate. allahu akbar. di moytu nit ñi di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci seeni der gor gu kenn xamalul lu ñaaw nga àttan koo sosal ba nit ñi di ko xoolee beneen bët nga yaakaar ni doo dajeeg yàlla. foo wéet yaa ngi ci deru jàmbur ku ñu tudd nga sikkal ko kenn baaxul ci sa kanam jàpp nga ni lu nit am ay pexe ko may te yàllaay séddale fa yàlla di séddalee ku fa àggul amoo pexe. nit ñi li nu war a am danañ ko am ku ci war a am xaalis yàlla sa mbañeel gi nga ko mañ du tee yàlla jox ko ku ne li nga war a am danga ko am. ku sa àdduna naqari nag ci yow la doo teree nit ñi lekk danañu naan danañu xàppi danañ dawal ci oto yu rafet yi danañu takk ci jongoma yi danañ sëy góor ñi leen bëgg sañse yi di gën a jolli dund gi di gën a neex sa àdduna di gën a xat. heure boo xëyee di ñaan connexion boo bonee sa dara du jag fooy dem dañ lay guider doo am dara da ngay dëkk ci ñu lay abal yére xew moo jëm dañ lay abal ki la abal ànd ak yow di la surveiller foo nar a toog mën na la fomp ko ba mu set nga doog a toog. adduna bii dund gu gàtt gii nga bëgg fee xatal sa dund gi bon dafa am nit ñu bon dafa am ñoo xam ni ba yowmal qiyaam du ñu baax ci xol bu tàng la ñuy dëkk. moo tax wax naa ko ba tàyyi ki nga xam ne leer na la ni mënu laa supporter loo am ci lu baax ak lu bees na ko yëg. boo amee iPhone yu bees yi na ko yëg boo amee 4x4 na ko yëg boo amee kër na ko yëg ki nga xam ni sa ama koy rey man de bu ma ko xamee di nga gàtt fan ndax lu ma am danga ko yëg ci kàttanu yàlla. kon nag li am solo mooy nañu jàppante nañu bàyyi xel yàlla nañu joxaat sunu bopp yàlla. nit nag du ragal am na ñoo xam ni ragal moo leen yàq am na ñoo xam ne lu nu nar a def calculer nit ñi ba duñ ko def. su ma defee lii nit ñi gisee ko nii su ma defee lii mbaa duñ ko gisee nii nangam ak nangam mais ragal yëpp yàlla la. ragal yëpp yàlla la looy ragal mais ragal ku la commentaire ragal ku wax ci yow lu ñaaw ragal mais àdduna yàlla moo yor ñëpp. bul ragal dara lu sa xel bëgg a def te yàlla nangu ko defal mais am na ñoo xam ne ñooy teg seen bopp stress. yenn saa yi nga gis nit ñaan la ne la dama am soxla sàngam mais yow laa ci yaakaar te yow mim ci yaakaar yoroo xaalis
nga ni dama koo ragal a gàntu parce que daa ñaaw làmmiñ su ma ko gàntoo te mu gisee ko neneen. nga gis ku war a jóge Europe ñibbi si Sénégal wala mu ñibbi si Gambie fekki ay mbokkam la mu liggéey ca at ma yépp mu bëgg koo jënd sëri ca parce que nee na am na ñoo xam ne bu leen joxul dañ koy mere. mais fan la ban àdduna la ñu nekk kuy calculer nit ñi ba mënoo def lu sotti. di calculer nit ñi ba mënoo def lu sotti looy def yaa ngi calculer nit ñi. diw bu ma ko waxul mën na maa mere. diw bu ma ko waxul diw nangam damay ragal mu gisee ko nii nangam ak nangam. lépp lu nit di def ci àdduna di ci calculer nit doo def lu sotti te nit ñi ngay calculer di jàppal ni bis boo ñàkkee ñu wan la gannaaw. xawma ban réew de mais Sénégal gii ku fi am di dégg wiiw bari ay xarit bari ay soppe bari ay doomu ndey bis boo feebaree wala nga ñàkk doo leen teg bët. fii looloo fi am. àndu intérêt la ñuy àndee ñun ñëpp ku ci mën ñu ànd ak yow ku ci ñàkk ñu wan la gannaaw. loo fi am ci lu baax ñu yàqal la ko. jabar sax su ngeen juboowee ñu wax ba tasal la ko. yenn saa yi nga takk jabar am naa fekk yu lay ndokkale naan merci kontaan nañ ñu ngi lay féliciter dañuy fen bu ñu sañoon suba ndaw si ñibbi. nit ñi dañoo xeeb dara. nga am sa oto ñu yëg ni oto bi yaa ko moom yàlla na ràpp ak jàmm dañuy fen seen xol la ca nekk mooy nga soge mu yàqu. fii bu fi kenn jël sa bopp. waxoon naa la ko barki démb ma ne la yeewul ci àdduna bii te xam ne sa yaay dong la bëgg. soo jubawul ak moom demal jubóog moom. sa yaay dong nga fi réussir mu bëgg ci total siggi ne kii sama doom la. keneen ku mu doon boo fi amee ndam wala yàlla yëkkati la nga am teraanga tur wam lay tudd moom moo cay sagu. xam naa diw sama xarit la ñoo bokk koñ nangam dangaa baax rek. bis boo bonoon nekk ci mbedd mi kenn soxlawul ak kenn du nangoo bokk ak yow. nit ñi boo amul benn xaalis bi sax kenn du la dëj Sénégal kenn du la dëj bu oyof yëgaluñ ko kenn waxuñu ko kenn sonnul ci yow. waaye bis boo amee daraja am xaalis bis boo fi jógee sa bisu dëj sax dañ cay tiitaru. nit ñi ku am lañu xamuñu ku ñàkk. soo amee xaalis nekk caat ci kër gi yaay doon taaw. nit ñi alal lañuy jaamu mais jaamuwuñu yàlla. boo nekkee caat am xaalis yaay doon taawu kër gi lu xew yow la ñuy waxal yaa yor kàddu gi. yaay ji leen bokk jur dana jurandoo juróomi doom ka ca ëpp alal mënal ko ca ëppal ko ca njariñ lay jël teg ko ci kaw ñëpp. féeteeg moom kenn du ko tudd ndax alal ja mu koy jox takkaay ya mu koy jox féete gi mu féeteeg moom ku joteeg moom mu ne yaa ko tooñ ndax alal. sa rakk yi ki nga gën a jox xaalis moo lay gën a teg ca kaw. boo amul konte wuñ la comme nit xew moo dem yaa fa demal sa bopp kenn yëgalu la ko. oto bi buñ dee dem bu desee benn place yow doo ko mottali parce que kenn du la yóbbu. boo yorul xamal sa bopp. àdduna bi ku yor la nu xam. sëriñ si ñuy raamal képp ku ci yor alal nga ànd ak ki yorul alal nga dem seeti sëñ bi moo la koy njëkk a gis. moom lay njëkk a recevoir moom lay njëkk a waxal. sa pas-pas bu la fa yóbboo doo ko gis. ñaata sëriñ ñoo fi bàyyi pas-pas ñi am pas-pas di recevoir boroom xaalis yi. yow mënoo koo am. maag sëñ bee reerandoo maag sëñ bee ndekkeendoo sëñ bi sama xarit la su ma ko woowee mu jël. Sénégal ngay dégg ko naan diw dama koy woo ba sonn duma ko jot. loo koy woo koy woo du la jël doo ko ba. man de wallahi wal quraanil azim man Oustaz Modou Fall mii bés bu nekk ma daje kilifa moo xam ministre la wala lu mën a doon député Oustaz jëlal sama numéro ñuy déggante ma woo la benn yoon wuyu woo ma damay supprimer sa numéro dootuma la woo ba yowmal xiyaam ci ngoon. adduna fu laa fi nekk boo ko ñàkkee jaratul ngay dund. damay woo nit duma jël doo ko ba mais loo koy doyee. yaa ngi woo nit kii dama koy woo duma jël dama koy woo duma ko jël duma jël mais bàyyi ko. daa yor sa wërsëg yow dund nga ba toll ni nga toll doo kaa xam. adduna bi fi mu toll képp koo topp di daw ci gannaawam dund nga ba xàmmee doo kaa xam. avant nga koy xam loo daan dundee ku la yoroon ku dul yàlla. sa ñaari waay jur dong ñoo la war a ba ci adduna nga yëg ko
ku dul ñoom bu la bàyyee bu ko yëg. yenn saa yi nit ñu jàpp la di la fowee fekk yaa ko nangu. nit ku nekk ni nga comporté woo noonu lañ lay jàppee. nit ku ne ni nga bindoo lañu lay tëggee. soo ñàkkee fayda jàpp ni nit moo yor sa wërsëg yàlla ne la bàyyil ma seetaan la ak moom ba xam fu ngeen di mujj. kookoo lay dawloo ngay daw safaak marwa te la ngay bëgg doo ko am. nanu jox sunu bopp yàlla, nañu yaakaar yàlla, nañu bàyyi sunu àdduna bi ñu jël teg ko ci ay sëriñ. yaakaar sëriñ yóbbuwul kenn àjjana. ku fi jaamuwul yàlla da ngay perte. sa carnet jëf loo ca jëful doo ko fa fekk. sëriñ bu ni la maa lay yóbbu àjjana na la wax ban bis ngay faatu. ñu jël bëgg a jël sunu àdduna jël sunu sëriñ si teg leen palaasu yàlla bàyyi suñuy ñaari wayjur. ku sa yaay bégul ci yow doo dem àjjana. ku sa baay bégul ci yow keneen ku la mën a koo mën a bég ci moom yàlla dégloo ko. sàkku leen seen ngërëmi wayjur. bu la sa yaay nee gërëm naa la, sa baay ni la gërëm naa la, bul sangu bul takk loo yóotu danga ko daan. del xëy di seddal seen xol bu dee ñi ngi dund. buñ la jiitoo nga leen di ñaanal loo am bokk ak ñoom tey muñ te jàpp ne àdduna bi yàllaa yor ñëpp. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. kenn mënu laa wax ban heure la jant bi di génn. kenn mënu laa wax ban heure la jant bi di so. ku ne xam nga heure bi nga tëdd mais xamoo heure bi nga nelaw. am na yoo xam ne mbiri yàlla la. yàlla ma lay tette nag bala sa yaay ëmbee di la tette di la wërsëgal di la jox sa ravitaillement ci sa biiru yaay ba nga juddu muy ànd ak yow di la tette moom sunu boroom ba nga màgg mu xëy teg la feebar ba nga jaare fa génn àdduna wala même boo faatuwul it yàlla moomu doon la gunge ba léegi moo fi nekk. jox ko sa bopp. lu am yàlla la. kenn mënalul kenn tus. bu ñëpp àndandoo woon ci lor la te yàlla namm ko kenn du la lor. nanu joxaat sunu bopp yàlla. nanu wóolu yàlla nañu bàyyi caaxaan yi. nañu bàyyi tappet gi ñu nekk. Sénégal boo fi nekkee te amoo fit dañ lay rey. réew mi fit a fii def loo bëgg a def ko. boo amee kër tabaxal. boo amee xaalis jëndal oto bu cher. ay milliards lay jar ay millions day yàq dañuy fen. ku ko am def ko. la kenn teree dund. ay këram gi daa ëpp. otom bi daa ëpp. takkaayam yi daa ëpp. yéreem bi daa ëpp. loo bëgg a jëndal. ku ko am def ko. ba pare yow man mën naa am sama xaalis moom ko liggéey ko mu lew ma doom yow nga may conditionné yow amoo tus loo may conditionné. Sénégal ngay gis koo xam ni yow ki lay conditionné ak di la jéem a critiquer yow yaa ko tane. wax naa ko démb benn mbokk ma ne ko yow yàlla may na la ay millions ngay millionnaire réew mi ñëpp xam la. sëriñ sii di la napp naan la kaay ma taal la. waa ko am ay millions lu ñu lay taalaate ko am ay millions kay tàkk nga ba pare. moom kay dalaa war a wax kaay jafal ma. sëriñ bi naan la kaay ma taal la moom moo tàkkul na la waxee kaay jafal ma may ma safara ma tàkk man. xaalis boo ko xasee am ñaanu way jur koo faaleeti yow la neex. bul daw ci ginnaaw kenn. bark billahi wallahi wal quraanil azim bu la yàlla mayee teraanga nga am sa ñaanu way jur koo faaleeti yow la neex. sàkku leen ngërëm ci seen yaay yi. ku ci sa yaay di dund sàkkul ngërëmam ci sa yaay. yal na yàlla defal ñëpp jàmm. yal na yàlla may ñëpp wér. nañu taxawu suñu doom yi ñu am yaru lislaam. jàngal leen alquran. démb maa ngi seetaan concours alquran bi fi amoon ma ni Sénégal bu ku nekk fexe woon ba doomam dem ci daara jàngi alquran réew mi ëllëg danañu am ay kàngam yoo xam ni ci lislaam la ñuy judd. waaye danañu liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji lu rëy. kon nag na ko ñëpp bàyyi xel. maa ngi fàttaliwaat samay soppe di fàttaliwaat jullitu yàlla yépp suñu daara internat ba ñuy tabax ca Kébémer liggéey bi tàmbali nanu ko. képp koo xamante ni bii bëgg ngaa jàpp ci liggéeyu daara ji mën nga woote wala nga envoyé message WhatsApp ci numéro bii nga xam ne moom mooy numéro daara ji. ma joxe woon ko pour ku bëgg a participer ci liggéeyu daara ji. incha allahu taala 78 430 11 38 78 430 11 38 mooy sama numéro WhatsApp. képp koo xam ne bëgg ngaa participer ci liggéeyu daara ji ndax ñi ngi ci te bëgg nañu jullitu yàlla yépp jàpp ci. comme na ma ko waxee woon ku fiy tabax daara wala jàkka yiw gën cay séentu moo tax da nga ci woo jullitu yàlla yépp pour ñu dugal ci seen loxo. kon nag maa ngi fàttaliwaat ñëpp liggéeyu daara ji
lu ci waay mën nga def ko ci, mais defoo ko ngir sunu jëmm waaye da nga koo def te yàlla rek tax. yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm ba beneen yoon incha allahu taala. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.